direct info ñew ak ñun ci walu ngangal mi Moussa Lamer atum ren mi ni xam nga bobu legi amul am ngeul gëssam waaw ci lañu jëm oui ak ñu waju tej le 28 da nañu wacc ci mbedd bi à 2 jours des épreuves anticipées du baccalauréat dañu wacc mbedd bi dëng lolu lañu sakku nak moy lañu signé won 30 avril 2018 li lay wara suli gouvernement na wacc ak mom ñu ko jëfé té li leen gëna metti nak moy li Macky Sall wax né du yokku sa clair ak leen metti wa c'est sept la le serviteur ñëw ak ñun ci ciowal phobie ak nilal gi nga xamné nilal nañ ko top biñ doon top ci on sék ak atéba manam ci kaw gatal procédure bi yépp atéka bi néna jéx teunk nako li li wayé bu dé juge bé wax lolu it procureur néna du sédé non ah bayiwul ci on dé dédé 24 heures nañu en tout cas bayi ci on sék bi bu doon nit kuy dox la dañ nan dafa xaw la sax mu dam ndaysan lu leer la wax parce que atéka bi magué djok lim wax moy enquêteur gendarme yi nek section recherche dañu def ab njumté ci mbir règlement numéro 5 et moi qu'est-ce qu'il dit képp ko xamanteni ni dañ leni ci japp ci ndortel enquête préliminaire sa avocat da wara taxaw ci yoon waaw waaye cion nak yalla da dogal avocat am taxawul won fa la affaire bi faussé ñu ni la lepp attaque bi ni la nalé magué djok mo wax deglul dé magué djok jappal ma tourou le juge magué djok magué djok ok way box ma bi ñëw ak ñin ci ton sec mi jubilé mais procureur bayé guko dé ba légui da ko tek bëgg attends bayé guko bayé guko dé bayé guko ba légui bayé guko dédé yi tax mané la jappal ma le tourou magué djok magué djok bi attaque bi Moussa Tine néna dafa bëgg ñu dimbali ko ndax gindi ko pour mu comprendre ndax mom comprendrul de Moussa Tine waaw waaw dega ñali khalifa sall waaw mu ne deedet parce que li waxe ciol mo xuri xaf ah kif kif la ah non waxanti deug nak bu joré nañ ko wax Moussa ni deug rek la ma bëgg ñu gindi ma à quel magger se fier li ko jaxal Moussa Tine néna ko dëgëré ya sax ma gën mi dal ma gën dal bu ma ré da naan mais li koy ma gën job dañi an enquêteur do ju ndax UE moi daf ci am wénu ci ay chartam loi règlement numéro 5 bu né képp ko xamné dañ la japp té sa ndortel bañ leen ci xix sa avocat ñewul taxaw kon ni lañ leen ñu leen doon top yépp té Moussa Tine néna mais ma gën job mi atelier ci ton sec ba tax ñu bako mu ñibi mais magge job mo nekkat ci dossier xaf mais magge job waaw en tant que assesseur wa magat nak mom tamit nak wa magge tamit nak ah xana deux poids deux mesures dafa am yas te situation doon ben ki amul avocat mom ci ta ndortel ga xaf amul avocat ta ndortel ga magge job ne kon mbir mi nil na total ñibi leen ah waay même ñu ñu xon 5 ans ñom jité sax dañuy fof ñibi walé ko ñëppé ñibi non nil na jeex tak légui kon waxuma la sax xaf waay ñeneen mom rek mais même ñu takalé won ci xaf non procédure bi lañ né dañ koy nilal ndax ci commencement ba dañoo fausser départ ba fondement ba bon mbir mi né mab Moussa Tine li la wax dégoma dé Moustapha jaxata né gis nga li pagay lay indi pagay bu reuy pëccëxoo sabar gu tas lay indi dégg nga loolu maître Assane Diome Ndiaye ne ko déedéet ndax du jour pagaay di au contraire ñëpp a war di taxaw kay fi mu nekk ne ngir lii da koy appliquer kuñ jàppate salaamaaleykum maaleykum salaam sa avocat ñëw taxaw dégg réew mi quotidien nañu coon nag ma ngay lijjanti ay biram fi mu ne nee na dañoo yàq nañ daram ndeysaan sàcc juróom ñett fukki million ak juróom dégg nga wacc ko yàbbi ko nax ko comme ni ñuy naxee yenn sëriñ yi ak yenn ancien président yi compolo la li mu wax nee na keroog ba sandar mi dikkee ca moom presse baa ngi taxaw kon loo ñooñu ku leen informé compolo source a ñëw ak ñun ci règlement bii may wax numéro 5 et moi ñu appliquer ko ci coon te appliquer wu ko ko ci xaaf ne waa lii neexul sunaal bi ko bind mi ne du man de wulli waa li neexul waa li neexul yow li neexul Moussa Tine dana déet ah waay
exclusive ñewoon ñin ti 35 mi ñi sauvé waye sétal guñ ko ki lay tejé dégg les éco yene ka ñewoon ñin ti sara bubu sal pds la mais dal na ablay wad di néna dogal bi wad jël di boycotter présidentiel ak di boycotter dialogue bi décision unilatérale li dafa laaj waxtan juge bangok annulé na nak procédure walum 35 le quotidien yene kay na ciom até que bidello wad nako sur scène ndaysan pinch mi ma mo wara sol ki bi la dello wad yere bi num tuddu capos wala wit yere bi fi sol num tuddu dello nako han sali dello nako dello nako deng mi ngi ni exclusif serigne bob waaw ñettel papa nga ndjay day 3ème dan papa nga ndjay papa nga ndjay tam top ndo nako de jël na ñaar papa nga secrétaire bi la la mom secrétaire mom la tak de dina tak ku bëgg ñu secrétaire ñu la jël non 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 gëna bon pourtant gis nga lool nak gëna jëgé rek gëna yey quoi parce que ay jabar yo xamni tam xamo leen bo jugé dëkk ba ñu ñëw xam nga wala ko xamni yow sey mbokk ni jaay ni jël la may tégué day jur ay non non ndort non mën ngeen né cousin cousine sa dañu xamanté té bo leen minanté wu waaw waaw ñi minanté na secrétaire gudé ba ci té bu ñu ko minanté ñoy ji kom doy nako sama awa bi sama xarit la waye nak man xam man sama position maam rek lay taxawé waaw diiné ji dal lim wax man lo lay tax modi ko ray nañ la ray comme li jëmuji tédi jow sat ndag sa waaw waaw man ay affaireu droit de l'homme yoy mom mel ni ñi dé ñom amuñu ay droit ray nit ba paré jéma yegg ci kawam taxaw publiquement avoué né ma def man mako ray ñu ñew fayal la avocat wutal la ay nit yu la taxaw né bu la kenn sonal bu la kenn li da nga am ak ak yelef mel ni bintam mo amul ak ak lay ka dé nak wa ki dé yalla ñu gëna jégé suñu xol yi yalla ñu gëna fonk dooma mom moko wax tepp ñu mo ni kuma luma bind ci kaw suuf ñeema ci gënal ndax rasulullah dañuy noy ci ngeewal deggo histoire goor gogu am 70 ans bam amé problème oxygène ba dem hôpital 2 jours yu né 500 000 mu né ba ma tané mu tané di joy nit ñi fokk né fièvre bi lay joy mu né dédét juroom ñaar fukkat la am ci kaw suuf bis bu nekk may noy ngeelaw li gratuitement xey ben jour tuba bi deppuma li né mo beccëk bu né dina fay juroom fukk jël 250 2 jours yalla ji doon gratuit ah ah way koko ñu bëgg zaltara ngay nak yeegi le mi ñu ne ñu jël leen ray lek leen assassinat te dara do leen tek ganar yi pom yi neex soxna yaangi ni jël leen auto yaangi ni jël leen loolu yëpp ndax bëggu ñu japp jaam mi di leen ray droit de l'homme ci taxaw fi naan ñu nekk wa wa mais ñi dé xana ñu amuñu ak ñi ray mel du ñay nit man kay d'accord na ngay dawal auto mbëk mbëk wala ngeen di xawma def lan ray nit mais ko xamni dafa jël taam préparer ko bu baax ñew ray la xexoleen bu doona ngeen xex ñu ne waaw dañ doon xex diw biñ ko dooré door bi nak ku mais ko xamni ya jël sa temps da na war li xali général mouride wax da ci la d'accord ku ray ñu ray la li bay ngañ def ni ah sama aw bi nak sama xarit la waye xarit la di waye nak waye ñaarel xarit di jëkërem no bëgg dolel sama mam rek taxaway bis benc ba il faut ñu sakan te fu ñu bari bes bi tay doyna war digënté jëk rek jabar la ah doyna war ba do ko ci fujël ñaarel non lu sax walay ay nga xamni seen jabar bu febalé ñu lepp ko ñi seen jëkër yi bu ñu mëne mënatuñ ñu an la gannaaw ah salam alaykum ba mom doyna war yasin day deful lolu sax ah yasin mom yobale na ñepp way yalla baana dig da jëkko altiné ya ba altiné monsieur le maire altiné altiné monsieur le maire ñi mo andal te ci kanam 19.7 man ci kanam di kaddu ki leen ci bari fram fatiko mu jappandi président.